lillahi al-karim silmilan ala istighali bi furud wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wax ne moo jàngal Matar Ndumbe waaye moo mag sax na Matar Ndumbe far waaw ñoo bokk jenn daara ju ñu doon jànge ci lañu wëlurante na waaye maamaana ma ko ba sax ñetti at jàpp ñeent waaw beneen bi mooy sëñ Mbàkke Anta moom it ñu bëri dañoo jàpp ne du taaw li tax ñu wax ko am na góor gu ma wax li tax ñu wax ko mooy bi soxna jaamu soxna Jature sëñ Mbàkke Anta nelawee xam nga wolof day faral di jox soxna su borom këram wàcc rakkam waaw te jox ko sëñ bi te Mamoor Jaara ne woon xam nga Mamoor Jaara nee naa la ma xam nga sëñ bi moom moo àndoon na sëñ Mor Anta Sali waaw sëñ Mor Jaara nag moom mi ngi woon fi Mbàkke ci loxol sëñ Bousso bi la nekkoon maanaam dañ ko jébbaloon sëñ Bousso bi moo ko jàngal mu seexli ko ba bi mu doonee ma sax moo ko yoral daaraam moo tax li ngay dégg ci histoire sëñ Mor Anta Sali ci Kajoor ak yëpp doo ko fa dégg moom ma nga Mbàkke nekk sëñ Bousso bi su fekkoon dañoo topp cosaan sax kon maam si Anta lañ ko jox ndax maam si Anta moom la bokkal ndey waaw waaw xëy na booba ndaw la waaye sëñ moom sëñ Bousso moom sëñ Mor Jaara musa nekk sëñ Mor Anta Sali waaw naka jàkk ci loxoy sëñ Bousso bi la nekkoon musa teqali ko moom moo waral loolu waaw waaye sëñ Mbàkke Anta mooy taawub sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor Jaara taawub soxna Jaara la mooy taawub soxna Jaara waaye du taawub sëñ Mor Anta Sali sëñ Mbàkke Anta ko mag waaw sëñ Mbàkke Anta ko mag soxna Faati Anta ko mag mooy taaw ci jigéen ñi waaw léegi bi ñu jógee Mbàkke Kajoor fan lañu ci Mbàkke fan lañ fa nekkoon Mbàkke bi mu jógee Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee mooy fii sëñ Bousso bi nekk rek mooy ci armée kii waaw foofa la sañ ci kër bi mu sañcee kër nag bi muy ñëw di Daaru Salaam di ko sañci ci la jébbal sëñ Bousso bi kër googee moom sëñ Tuubaa ko jox kër googu moo ko jox kër waaw mu dëkk moo sëñ Mor Jaara waaye sëñ bi moom sëñ Mamoor Jaara moom fi la ko sëñ bi fekk fi la ko fekk Mbàkke la ko fekk sëñ Bousso bi nga fa woon sëñ Bousso bi ma nga fa woon booba ndax loolu dañuy wax ne sëñ Bousso bi sëñ bi ñëwee Mbàkke Bawol daa fekk moom mu nekk naawet mu woolu ko waaw xam nga def naa fekk na mu jóge naawel xam nga bi xare bi jeexee ñëpp dañoo ñibbi waaw ba ma asawal day mag waaw sëñ Bousso mënu ko faa bàyyi mu nekk fa ak moom bi mu wàccee ab liggéeyam la sëñ Bousso door ñëw bi ñu ñëwee nag la sëñ Tuubaa génn këram jox ko waaw xam nga maa ngi lay wax léegi nag bi sëñ Tuubaa mu ko jëbal waaye bi ñëwee la génn këram jox ko sëñ Bousso mu dëkk moom waaye ñu teg seen diir su gàtt ci la ñëw sañc Daaru Salaam waaw foofu mbaa fi jëm noonu la demee beneen bi mooy bi sëñ bi jógee bi demee Mbàkke Baari na ko la jógee dem ci géej waaw ci la sëñ Bousso bi nelawee moom ci Mbàkke waaw wax nañ ne ñëwaat na fa ci tabaski wi xam nga sawwal la fi jógee sul xeeda sul xijja ci yor tabaski ci la sëñ Bousso bi wàcc liggéey mu del si jaale ko waaw jaale si na ko waaw ñu ngi ko jaale si xam nga la dajee sax sëñ Baaru Xurije gane àdduna waaw Maama Jaar daal di sàkku ci mu tudd ko moom sëñ Tuubaa tudd ko Mahamadul Amin bi mu ko jaalee ba noppi la delluwaat Mbàkke Bari xam nga ay fan lañ ca tag rek coow yeeg rooxal yi tàmbali ba man tàbbee ci loxoy tubaab yi kon daara jooju Maam Maaram bokkoon nag Matar Ndumbe fan la newoon moom waa fi ñuy wax caameen la mi ngi ci gannaaw cura ngeen boo demee ba def naa ñaaxeen am na cilmaxa weesoo rek ci penkom ci sowom ci Kajoor la waaw ba weesoo daal fi ñuy wax cura ngeen waaw ba wetu Daaru Jeng ko sëñ Balla Faali waaw foofu la nekkoon dafa gent nag waaw foofu la caamin nekkoon waaw nga xam ne ku leen fa doon jàngal moom
maam Samba Thiam waaw. waaw waaw. mooy sancu Touba ginnaaw bi sëñ bi ci dëkk bi. ñetti barab yi muy jumaa ji barabu fi ñu ne fii la nekk. ak Daari Kamil. ak barabu Cheikh Ibrahima Fall. am naa yoo xam ñu ci wax naan foofu la njëkk jullee ak yooyu foofu loolu ci indi. waa xam nga ay kër la fi sancoon moom sëñ Touba kër gi mu tuddeewoon Touba moo ëmb fii jumaa ji nekk. doo buntu kër gi fii ci diggante ci wetu fi ñuy jullee ayit lu buntu kër bi nekk teen boobu ci buntu armeel ci buntu kër gi la nekkoon waaw ay nurit bokkta ay nurit daa mi ngi ci biir kër Sëñ Tuubaa gi teen boobu ci buntu kër bi la nekkoon fii armeel yi nekk ay tool la woon tool dugub ma sañ ko bay xam bi ko bayee ba jëbal jur Sëñ Tuubaa dafa dañ sun bon xamal ne dugub ji fi mu ñoree ëllëg ba ruy ba dañ fa dekkee dem àjjana dugg àjjana boobu doona ko te armel fii ñuy jullee néew yi dañoo xam ne foofu moo doon jàkkee sëriñ bi waaye jëm bi fi jumaa ji nekk nag am néegal na woon boo xam ne dafa daan jàmm yàlla mooy bi mu sanc Tuubaa fa la njëkk a wàcc néeg boobu bi ko sëñ Mbàkke Kajoor seetsee jóge Kajoor foofee la ko daal di dafa génn néegam jox ko dem génn sëñ Mandumbe néegam jël néeg sëñ Mandumbe ca daara ja waxtu jot sëñ Tuubaa mooy noddu sëñ Mbàkke Kajoor jiite sëñ Mbàkke Kajoor jiite bi mu fi am ay weer la jot fee bind ab kaamil xam ne bàyyi sëñ Tuubaa waaye joxoon na ko boppam waaw loolu nag mooy fii jumaa ji nag ci la joxoon nag ab tegtal ne kër gi nag réyun na ndax ba benn koñu kër gi mi ngi fii tëli bi jàdde jëm Baxiya tëli bii nii bi jógee sëñ Mamadou Moutala foofu la benn koñ bi nekkoon nga dem ba wetu kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke gi sëñ Cheikh Gaïndé Fatma benn koñ ba fa la nekkoon benn koñ bi nga dem ba boori gaar mu ndaw nga ne ko sëñ Afi bu sogi tuuti fa la benn koñ bi jàdde woon ñaari kii daje nag ci buntu kër bi muy fii armeel nekk muy kër gu rëy kër googu moo tuddoon Touba sanc itam Daaru Minan kër gu rëy moom la tuddoon Daaru Minan ma ne kër yee tuddoon Daaru Minan dem ba mujj quartier far jël tur woowa Daaru Xuddoos kër gu boppam la woon jàkka jooju fa la dugg woon xalwa ci lay diggaale woon yoonu saasan yoonu géej gi ca lañ ko waxante sanc Daaru Aliou xëy bokkuñu sanc ci gannaaw Daaru Xuddoos Daaru Rahman mooy kër seen soñ bu yooyu moo doonoon kër yim sanjoon ci Touba fii jumaa ji nekk na ab néeg la woon ci biir kër gi moom waaye nag moo tegtale woon de bu suñ moo ñëwee ko dogal fii la daal fi def mandarga nga su am bant bañ fa gas dugal ko fa xam na ba ñëwee loolu lañ seet xam na fi la joxoon digal ma daara la woon xam nga bi sañce Touba da ko séddale ñeenti daara dafa def jenn daara ci penku jenn daara ci sowu jenn daara ci ndajoor jenn daara ci càmmoñ daara ji nekkoon ci penku Sëñ Mandumbe moo doonoon jawriñ ji jenn daara ji Cheikh Ibrahima Fall doon jawriñ ji jeneen daara ji Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ doon jawriñ ji yeneen daara ji Sëñ Abdourahmane Lo doon jawriñ ji ñu ñeenti daara yooyu bi Sëñ Baara gane àdduna Cheikh Amadou Lamine ca leen woon ñoom ñett leen gan gi indaale leen seen gërëm ca leen gërëm ca leen wàcce ñoom déedéet ci Touba la gane àdduna du ca barab waaye ci Touba yi la gane àdduna loolu mën naa nekk ndax xëy na mën naa foofu moo doon daara ji ndax nee naal ci penku waaye nag ala kulli xaal daal mooy doomi Sëñ Tuubaa njëkk a feeñe Touba moom sama Sëñ Baara waaw yooyu si ñëpp wala sax moom dong moo ci gane àdduna Touba ndax bi Sëñ Tuubaa sañce Daaru Salaam waa kër gi da leen bàyyi Daaru Salaam maanaam Sëñ Mourou Moussa fa la gane àdduna Sëñ Fallu fa la gane àdduna ak ñoom ñooñu Sëñ Baar nag moo ci gane àdduna Touba ñeneen ñi ndaam lañ gane àdduna ñenn ñi njaareem ñenn ñi Jolof ca yéen
waaw dafa bokkoon ci tool yi rek dafa bokkoon ci tool yi waaw waaye moom nag moo taam woon foofa ne nañ ma denc fii moom Cheikh Ibra waaw xam nga sax bi mu fi ma demoon nañ ba ko def ci booleeg Sëñ Tuubaa ba jotoon nañoo gas ba noppi waaye sëñ Mandumbe mooy ñëw ne topp leen ma yanu leen yoon mu ne topp leen ma moom sëñ Mandumbe waaw ñu dem ba àgg fii mu nekk mu ne fii la ma waxoon ñu door ko def foofa damaa defe ne nag la tax mu def dafa mel ni li mujj a goral sëñ mooy liggéey bu mujj liggéey sëñ foofa la ko defee moom Cheikh Ibra Fall waaw ci wàccam moo tax mu taamu barab boobu ñu denc ko moo tax sax ëkk googee def naa moom lu mujj a gor waaw nga xam ne moom lu mujj a goral sëñ bi waaw moom xam ne mandargal moo tax ñu def ko fa. kon bu ñu jël ci jumaa yi sëñ Bara gën a jamono. soxna Aminta Lo lañ ci doon wax ne sëñ bi da leen dajale ne suñu borom daa am lu mu soxla ci ruu yi. waaw loolu wér na dafa ko mook soxna Awa Bousso ne leen suñ ñetti ruu yi suñ boom soxla na ci genn soxna Awa Bousso ne ko man may dem waaw ñu ko wax ne may dem soxna Aminta Lo ndi ko déedéet ndax Mahamadul Fadil ne maa war dem daal ñu géngante ko ba jël ko daal ne ko nag ndax yaa mën a wut yi Mouhamadou Moustapha bu sëñ Fallou ngi suñ nopp mi ngi toll ci nàmp sëñ Baara laa bëgg wax sëñ Fallou mi ngi nàmp sëñ Baara mi ngi nàmp te féeragut mu ne waaye mën nga ma cee wut daal ko koy dénk moo waral man nga sëñ Baara sëñ Fall ñoo bokk ndey ndax moo nga àggalee lu nàmp moo sëñ Fall ñoo bokk ndàmpandoo ci moom ba ni mu fere wax na ne ba mu nangoo lool nag sëñ Tuubaa ne baax na ci ba jant soyal la ko ndox suuf mat mu daal di ci jaare waaw loolaa ma ngi boot sëñ Baara waaye boobu lañ ko daal jox sa naaw bu ma àggaleel ko nàmpam waaw. ci ginnaawam lañ ko wàccee. ginnaawam lañ ko wàccee waaw. waaw. léegi kon soxna su gaaw moom. maa déggoon ci benn kii ñuy wax ne comme lu mel ne sañ-sañ bi mu amoon ci sëriñ bi yooyu. wax ne ay dekkal ko faatu yooyu soxna su gaaw moom sañ-sañ boobu ak bataaxal bi ko sëñ bi bindoon ñu ne da ko ne yaa ma war a siyaar si ndax maa la gën bàyyi yooyu loolu waaw loolu lépp xam nga doomi sëñ Tuubaa yëpp la maanaam ko feeñal ak ko feeñalu ñoo ci am ak ñoo xam ne sañ nañ ak sañ ñoo xam ne sëñ Modou Moussa ku ko ëpp baatin amut sëñ Modou Moussa ku ko ëpp baatin amut waaye mas naa maral bañ di ko jàng waaye da xam ne dem leen ci sëñ Fallou su ko neexoon moom mu taw waaye daa am luñ sañut loolu sëñ Fallou moo ko sañ mu ne sëñ Fallou ne ko na ma joxum ndéeg ab néeg waaw sëñ Moussa daal di joxuñ benn néeg ne semp leen néeg ba yóbbu këram ñu semp néeg ba yóbbu mu ne ba laaj ndax néeg bi dem na ñu ne ko waaw mu ne ana Seynabu soxna Seynabu Fall xam nga mooy waajur suñu abi suñu aboo mii abul baraka moom suñu Fall parce que mënu saa ko yor mu ne ana Seynabu mu ne na ca topp ci la bokk néeg baag lu ca ne rek xam ne ci la jële soxna Seynabu Fall moom yi xam ne mooy doomi suñu Modou Moussa Fall la jox ko waaw mooy waajur kii doon ëpp xalifaam te muy suñu aboo soxna Astu Gaawaan nag lool la ku bari woon barke la moom képp la Sëñ Tuubaa mas a dem ci am néegam toog ci lalam boobu ma nga gaawaan bi Sëñ Tuubaa seet see maam see Anta gaawaan ngeen de leen ana kër Aysatu yow mu daal dem toog ci ab lalam mun nag ku bari woon baatin la te xëy na amoon na sañ feeñal ko moom daan def baatin lu bare di ko def doomi Sëñ Tuubaa yëpp am baatin nag am ñoo xam ne dañoo sëñu te feeñal waaw ne leen sañ day am cekee te du am cekee waaye ñu ñëpp bari woon baatin ku nekk moom nag dafa bokk ñi nga xam ne dañ daan fisal baatinam bu baax a baax waaw. laaj yi nga xam ne nii taalibe yi dañ koy faral di gàngee seen biir. ñi féete kër Sëñ Modou Moussa ñi féete kër Sëñ Fallou nangam. ñenn ñi ci wax ay wax naan sëriñ bi dane Sëñ Fallou bu feeñoon feneen ma dem di fa liggéey ba am ko fa nangam. loolu moom waxi mbedd la rek loolu moom géewkat yooyu daal bi géej fi ñi nga xam ne moom maa la ñuy wax dara du ca wér dara du ca dëgg ñoo daa wax yu mel noonu waaye moom la dara wéru ci. kon ñi lay déglu loo leen mën a wax ci doomi Sëñ Tuubaa yu góor yi ak yi jigéen ñi ñuy woowee ay doom. waaw dañoo ëppalante baatin wala. déedéet
doomi Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa la rek garaat la boo xam ne moom kenn amu ko kur doomi Sëñ Tuubaa moom képp la yàlla jagleel doomam yëpp tënku ci njub doomam yëpp sell yëpp baax yëpp doon nit yàlla ku du moom rek ñaari sa njaboot ba bari njaboot da nga ci am baax boo xam ne ku la jaaxal lay doon waaye ñoom yàlla ko defal loolu moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi waaw moo tax nag moom kenn ku nekk daal coobaru jëfandikoo ci coobaru sun bon jëfandikoo ci coobareem bala na ca mën a xam moom góor ñi jigéen ñi ñoo raw góor moom jigéen ñoo mën góor ci fànn yëpp waaw loolu jagleel suñu borom la waaw waaye gën a lente na sañeesu ko ci moom diwa gën diw déedéet loolu sañeesu ko moom kenn ku nekk moom ka nga féetal ak moom rek te gëm ñëpp mooy da ngay gëm ñëpp te jàpp kenn waaw mi ko na ko wax da ngay gëm ñëpp jàpp kenn waaye nag tëkkale kii defee kii man loolu ab julli sañu ko rawatina nag ab murit. laaj bi ñu koy tëjee rek mooy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom taalibe bu mag la boo xam ne boo tuddee sëriñ bi faa nga tudd ko. moom loolu mën a indil ci moom ci ginnaaw bi ci sëriñ bi bàyyi ko lu mu defoon ak njabootu sëriñ bi rawatina waa barsax yi. waaw moom day alali sëriñ bi moom ango bi suñ wàccee ab liggéey dañuy sëñ mënu sànne ko man nga sa alali bàyyi laa kon ca alal ji laa bokk ma ne ko doon Sëñ Tuubaa doon ale wa kon alali boppam la waaye nag ni meluñ ci Sëñ Tuubaa ndax mën nga ne fa la teg njabootam gépp sëñ moon Moussa mosu ko wutale jëmmi Sëñ Tuubaa dafa mel ne ba tey mi ngi door tàmbali bi liggéey doomi Sëñ Tuubaa ju ma sa ñëw këram it da lay jëkk teg la ca kaw waaw moom tout tànk sax bu ne doomi Sëñ Tuubaa da koy yëkkati ne wax na dëgg de dis na gan waaw loolu lay nattee ba xam doomi Sëñ Tuubaa leen déet ni ko noonu it taxawu leen ci fan yëpp moom ku mënoon a joxe addiya la sëñ Saar yi sax da ci daan nettali dara mu sànde ma xam ne la nga ko jox ci addiya da koy jaaxal nga xam ne ku ñu ma gis ko bokk Sëñ Tuubaa moo xam waa barsàq la ñëpp da leen taxaw ci fànn gépp man dafa mel ni Sëñ Tuubaa jóge fi ba léegi lam doon def ci Sëñ Tuubaa ba mu fi nekkee da sëppu ci da koy wéel ci doom yi wéel ko ci njaboot gi wéel ko ci ñëpp waaw moom nag dafa am xaasi boppam ndax fa mu àgg moom kenn àggu fa na sëñ bi doon na misaal di ne taalibe yi dafa mel ni ci abaraay lañu tege waaye ku ci daan mën a ku ci rëcce ci raay bi daanu da ngay toj daan ne ba mu des na Ibrahima Fall daan na maanaam fa ma ko teg sori goo xam ne bu fa xawee ko woon jëm suuf it bala ak si suñu boom jël fi dend fi kon day won ne kon moom mooy murid mag bi nga xam ne mooy royukaay murid yépp lu waaye am ci sëñ bi rek moom dana ci am wàll ndax moo wone niñ mën a jariñoo ci moom ba tax na kon ni nga ko waxee rek mëne su tudd sëñ ba jeexal te tudd ko. naa war ma ji nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall ko jàng rek moom la ñuy naan suñu kàddu rek. mooy barke bi nga xam ne moom la sëñ bi bàyyi. te bu yàggutoo rek ñu dégg ay wax yu jëm ci loolu lu jar tudd tur waaye ñuy wax ne sëñ bi bàyyi fi barke bu ñu mën a doon ak yooyu. te yooyu di ay waxi télé rek loolu moom yéen ñi waa Mbàkke lan ngeen ci mën a wax ndax ñun taalibe yi moom. kay sëñ bi lépp la fi bàyyi day baatin ak waaxit dëgg la nag àddina taxu ko woon a jóg mooy ñi ko toppoon ba ñuy ànd ak moom waxoon na Cheikh Ibra Fall ne ko bul jàpp ne àdduna da nga fi am lu toll ni fépp suuf nga xam ne jàppoon nañ ne moom daara duñ ko fi am moom waaye bi kum ci mës a gërëm nag barkeel ga ngërëm la barkeel mooy tax nag léegi àdduna wëlbati ko far topp la kenn ku nekk muy seex si nga gis ku ci nekk la topp ci mbooloo barke bag lépp lu tóoroo ci ndab li la rek man ndab lañ duy ba mu fees mu tuur la ca tur mooy li ñu gis ci barke waaye jëmmi ndab la moom ëllëg ko tax a jóg waaw kon Sëñ Tuubaa dara àdduna su ko tax a jóg waaye nag àdduna da ca dikkaale man a barke man a ngërëm moom barkeel ba mu ñëwee lépp lay indaale muy barke sax ak baatin wala barke tey ak barke ëllëg waaye la ëpp sol lépp nag ëllëg la waaye teew na lool tey lii te ca la bokk nag waaw kon kay bàyyi na fi barke bu ñuy donn waaye tax ko woon a jóg nag foofu la wax ji dese rek bàyyi na fi barke bu ñuy donn waaye tax ko woon a jóg waaye la ko tax a jóg dëgg-dëgg nag moom ëllëg la waaw. yéen ñi ñuy tudd sëriñ bi wala ku ñuy tudd sëriñ bi. ndax sañ ngaa wax ne xaalool yarkan li aboo bi salaatin loolu sëriñ bi rek moom boppam a taxoon muy wax. boppam taxutoon muy wax de
wax ju wéy la ba faw waaw moom da doon xamle position am waaye nag position boobu nag mooy position yoon wi am na lu bari loo xam ne boppam kese taxutoon mu di ko wax concerné waaye moo dafa concerné ñëpp maanaam luy wéy di wéy la diiru àdduna kon wane ne rek moom dafa bëggoon wane ne rek lii ko tax a jóg du àdduna du alal du puukare waaye yàllaa ko tax a jóg yàlla jooju nag mosu caa jóg ba ne fi mu nekk ñi ko mës a wuti mosuñu jóg ci yàlla jooja ba ci Sëñ Muntaxa mi waaw kon luy wéy di wéy la waaye nekkul lu yem ci moom rek waaw xanaa sant yàlla waaw xanaa sant yàlla baax a baax rek ci ak bég ci doyloo gi ngeen ni doyloo ba ndax xëy na ñu ko man bari nanu waaye doyloo gi ñu doyloo ba ñëw ci ñun nu ci sant baax a baax rek waaye di ñaan itam site bi muy xidma yàlla na ko yàlla na ci yàlla wàcce barke waaw mboolem fu organe di àgg rek ci kaweek barke siiw ak tasaaro yàlla na ko fa yàlla àggale yàlla defal ñu dam baax baax di ñaan sëñ Balla Mbàkke moom itam nga xam ne moom sunu wëllële bu yàgg wax dëgg yàlla muy ko baax lool di dundal diine ci fànn yëpp te ñaanal ko yàlla dëgëral kàttanal ko ba li muy liggéey Sëñ Tuubaa yëpp yàlla na ci yéene bàgg yàlla na ko lépp daj ci ngërëmal Sëñ Tuubaa am ci ngërëmal sunu Boroom subhaanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu kon mbokki internet yi yéen a ko déggandoo dafa mel ne boo gisee sax laaj yi fi mu ne nii bariwul ci biir waxtaan wi mooy ku ñëw ci sa sëriñ moom li ngay def rek moom mooy ferankulaayu njett sa bopp te fas yéenee taataan ñi ngi ñaanal sëñ Mamour Mbacke xam sa diine nabbaxtini faltazat xilman wa maarifatan wajahal xayaati ajran xayra mamnuni defe naa ne jotaay bi moom ku ko dégg sa xol sedd na yéen ñi nga xam ne yéen ay suivre seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp di Khidma 28 kon ñi ngi woon fii tey fii fi Touba ci kër sëñ Mamour Mbacke xam sa diine ñëpp xam ko ci Lamfal FM ci Lamfal télévision waaye ñëpp xam ko ci jumaay sëñ Touba ji di jumaay maamam mu taxawee nag li taxoon sëriñ bi di wax naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaanal sëñ Balla mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu seex ci Khidma 28 di ziar sëñ Saliou caméraman bi nga xam ne moom du tàyyi du sonn du wane benn kii rek lu dul topp ak ndigal ak ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon présenté di ndongali Ibrahima Ndiaye ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal mboolem équipe bi yëpp rek ñi ñu lim ak ñi ñu limul ñëpp rek ñëpp ñi aju ci Khidma 28 rek ñi ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir ak ngërëmul Sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibrahima Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullah سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني